asalaamaaleykum mbokk TikTok maa leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay maa ngi ñaan ngeen abonné tey sem tey partage vidéo yi bu baax tey ñëw yéen ci benn secret bu ndaw muy secret bi nga xam ne sa soxna dafa dem wala nga am ku dem nga bëgg mu ñëwaat def retour léegi ñibbisiwaat incha allah ku mën a doon defal lii bu dee soxna la ñetti yoon nga koy bind fii ñu la wax seen ñaari tur ñetti yoon benn bi nga bind ko ñett fois teg ko ci buntu néeg bi teg ko ci buntu néeg bi beneen bi nga bind ko 3 fois nga dugal ko ci yëkkati lal bi teg ko ci wala nga bu fekkee matelas la nga yëkkati matelas bi teg ko ci ron matelas bi bu fekkee lal la nga sànni ko ci ron lal bi incha allah boo ko defee ki dem dina ñëwaat fal force léegi daa 3 jours wala 7 jours incha allah moo ngi nii lii boo koy def nag yow da ngay commencé bi kun bi suleymaan yi man nag damay bind aaya bi rek wan la ko pour nga xam ko incha allah afa xayra diinillah tabquun afa xayra diinillahi tabquuna wa lahu aslama man fi samaawaati wal ardi fi samaawaati wal ardi wa ilayhi turjaxuun fii nag la affaire bi nekk wa ilayhi turjaxuun gi xayn gi ngay def sa tur ci kaw turam ci suuf bu la neexee sax li gën nga def ci turam kese waaw afa xayra diinallahi tabquuna wa lahul aslam man fi samaawaati wal ardi wa ilayhi turjaxuun nga def fi turam kese nga bind ko 3 fois benn bi ci buntu néeg bi benn bi nga yëkkati laa bi teg ko ci wala ci ronal bi incha allah koo ko def dina ñëwaat far force retourné waat ci yow ñëwaat incha allah ci fa mu jóge woon ci kàttanu yàlla jërë ngeen jëf ngeen ñaan ngeen abonné tey sem incha allah mu jarabun saxiix lu ñu def defati la